سورة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من سيدنا محمد سبحانه وتعالى صلى الله عليه وآله وسلم. motax bu ñu xam ko fiq dana dina nit di jang ci alina moy li ci gëna am solo moy lo xamne sama xamé lepp lu mëna doon lepp lo gis nga ko diga xamne jëfante ak mom ba jëfante ak yow do la mom du lo diga xamne mom ba jox ko xam diga mom nga tiye ko lool moy xam ko fiq moy xam xam bo xamne ni def na yow ubbi lu yoon bo xamne ni diga xam lepp lu mëna doon lay jëfante ak mom tak ni jitu moy borom subhanahu wa ta'ala amna ci borom xam nga ñu ko melni wa bo hadi fa rahmatullahi alayhi teere mo bidd ci walu aqida ni ko fi de mo ko ide al fiqh al akbar ndax li nit aaji wo gën bëgg koy xam ci walu di jëf dante la ci gëna am solo moy xam di jëf dante sa borom mo ta do ñu ci fiqh al akbar ñaar ma ci ci tan te lor bu ko xolé ganaw ngëm yalla gi ganaw metel yalla gi la ci tegg moy ci walu jom yalla gi dëgg ci plan dëgg borom bi la mën walu julli walu koor ay mag ay ta aduna yëm jami dafa aaju waxtu xam ko bu ñëpp ñaar ba ci top ci nit ki aaju xam ko bu def xëpp moy xam ci dëgg plan dëgg sama romu jaam mo xam ci walu lu jëf dal ci xaaliss da wala jëf dal ci walu dere wala wala jëf dal ci yëm ci walu yeen xoko bu ñu ci dess kenn ko nga xam no koy tiyé xam ni mom nga jox ko xam ni nga moko jël ko muy jotante nit ak morom nitam yoy ci walu sey ci walu do bokko ci walu jaayal genn ci walu liggey lol lepp mu do fi xala nek bu ñette ba ci dess moy jotante nit ak bopom lu aji ci walu ñu tuddé adab al islamiyya walu xam ni ngay nelewé ci islam ni ngay yéwo ni ngay solo ak ni ngay simé ni ngay dugg ak ni ngay génné ni ngay lekk ni ngay nané lol lepp xam ko mu do fi xala nek motax ci gattal dal fepp moy xam xam bi gëna am solo bu dooma adama ay aaju ci koosu lool mo tax ñu sallallahu alayhi wa sallam ci imam bukhari rabbi sallallahu alayhi ma gëna lay ko moy hadith ma wi ibn sufyan radiyallahu ta'ala anhuma mine man yuridullahu bihi khayra yufaqihu fi din yalla ko bëgg da lay xam lo din moy da lay jéggu fi kon lu mel non su joggé di ko jàngoo di ko jëma gëss lu ci mëna wa rek moy jog nañ ci lañ wara jog wala ñi ngay yëngu tim ci lañ wara yëngu ndax lu doom adama yëngu ci poos da nga gëna am solo moy fi la xam ni ngay jëf dal ci sa borom fi la xam ni ngay jëf dal ci say morom fi la xam ni ngay jëf dal ci sa bop te kenn ci lor buntu la bo xam ni nak xam xam yëpp mo ci gëna yaar xam xam yëpp mo ci gëna yaar mata da nga li ñi wax sax kenn may na ngay sét nang ci soxla rek nga tuul ko jamm waye bu tuddu wax na ko pek ko mom da nga ko dama ara lottu na ci wa jang bu tuddu yeb ba pek ko do dama ara lottu na ci do tax dama ara lottu ci da fa ne xam xam bo xande and ak doon ni jaman ndax evité amna ay ma am problème yi xew amna ay xew xew yi xew xew bu ci nek dañ ci wara xam ma am solution ma am nan la ci listaw wax pour sax problème bi ni lepp lu xaw lu mëna dal mo xam lu yag la wala lu bess wala lu mëna dal islam am na ci solution ci solution bu fi xale ko xale
dafa am ay mazahib moy dafa am ay different school yo xamne ni
ñen ñi nek ñi ngey bind ci walu fiqh té ñoñu bu ñey bind dañu am ay rules suñu teural yu leer yo xamne ñom ci yoy lañuy doxé bo démé ci mazhab bi ci ndak mu imam abu hanifa rahmatullah alayhi wala ba ci top mu imam malik wala ba ci top mu imam shafi wala imam abu hanifa wala imam ahmad ibn hanbal rahmatullah alayhim ajmaina kenn ku nek ci ñom ak borom xam xam yi nga xamne ñoko top ci fuqaha wi ak muhaddisuna yi dañu am seen rules yu leer yo xamne ni ci lay ñey jangale fiqh rules yu lañuy teural buntu buñ dem bu nek dañuy teural seen rules ba mu leer légi nak né ñum li lañ soxla ci ñiap li lañ soxla ci jull li lañ soxla ci koor ba teural seen mbir ba mu leer dara set aya wala ay ahadith wala mas'ala ijma yo xam dana mëna support seen wax ji loolu fuqaha yépp no lañ dé doxé outé ak muhaddisone muhaddisone ñom da nga gis né walu hadith lañuy jital hadith bu ci nek set mas'ala yi ci mëna génné ci walu fiqh waye fuqaha ñom biñu def ñom dafa am ay rules yu leer ñu teural yo xamne dañu wax ne ki walu ñiap li lañ ci soxla julli li lañ ci soxla koor li lañ ci soxla genn ya cey condition ya cey farata ya cey sunna ya cey mustahabat legi nak dara dugg ci alquran ak sunna di set ay delil yo xamne dana meuna support ñom seen wax ji pour am luñ ko deugereli comme théorie bi ni waaji ko bind li upp ci fu muy jeng jëm donte mi ngay jiyam pour ne ko xamne day diggu doomu dox ci digënté wax na du jeng jëm ci ben mazhab way lol kenn mënu ko bindé fiqh fiqh kenn mënu koy bindé fiqh bu lèr té do jeng jëm ci ben mazhab amut motax boy jang midé wala ngay xol téré yu ba di nga xamné fu mu jeng jëm moy mazhab imam ahmad rahmatullah alayhi su wa lolou dana am masalé bari yo xamné ni minu na ak outé na kon ak ñun yi minu na xam fi ni ci mazhab malik nga xamné mo gëna siiw fi ci west africa ak itam li gëna bari ci melni misra lu melni maghrib lu melni tunis ak algeria ci maghribul arabiy gi li gëna bari mazhab malik mo fi gëna tassar mo fi gëna siiw li upp ci masale ñi atté wo wala ñi diko jëfëndiko ci walu diiné ci mazhab malik lañ koy tek téré bi nak amna ci masale yo xamna ni outil nako baax ak mazhab malik ci ni ñi teurele yu mel non kon yu bok na ci nga xamna jar nañu xam ko ci téré bi ñi jang si ni muallif rahmatullah hafizahullah mu ko ubbé ben ay laibir ay nasaih yo xamna ni baxna lol amna solo lol ci kep ku yëngatu ci dara ci mbiri diiné nga xam ko moy sa djublu way ci li ngay def ni lan la ñun ñu tok dajé ci ben nit ci neegu yalla yi kenn ku ne ci ñun baye sa njabot baye sa soxla baye sa yitté pour ñu ñoo dajé fi jéema xam lu ay masala ci suñu diiné djublu way bobu dafa wara nek djublu way bu leer ci ñun ndax ci djublu way bobu non ci lañu mëna bëss suñu yéene ji té yalla jëf lu mu bax bax lu mu reey reey ci yéene borom rek ci la koy fayé motax bok na ci li nit ki wara jang moy yéene lepp lay dug nga xam lu koy yéene xam ni mag ñi daan wax naan ma ta'allamu niyya da len xam du yéene lepp lay dug nga xam lo ci yéene yow mu baye sa soxla baye sa kër baye sa yitté yeb baye sa njabot djublu ci ben place ci neeg yalla yi nar fay espen ay waxtu ngir am lo fa bëgg dégg wala fa bëgg xam lo war nga xam ni la taxajok sa djublu way ci lolu nga xam mëna xam ni ngay yéene amna ay tombe yu fi adul wara mat fukki tombe ak nangam yo xamni ni daf ci joxe ay laye biir ci kuy xam kuy jang xam xamu diine la nga yene bok na ci bu ñak bi ci li nit ki day yene bo jang xam xamu diine moy jang xam xamu diine nit ki daf koy def diko jaamo yalla comme ni ngay julli wala ngay or di jaamu yalla nonu ngay tere timi alquran wala hadith wala fiqh nga diko jang diko jaamo yalla bo ci nekké gëmal na yaang ci jaamu yalla te lolu ngay bok na ci li ngay yene ci yow mu jang xam xamu diine ñaaral baytam bok na ci li ngay yene moy nga xamne ma am ne li nga nek ni yoon la ci am tiyabu ju reey am pay ak yalla comme ni yone sansan wax ci hadith imam muslim min man salaka tariqan yaltamis fiha ilman sahala allah lahu tariq bihi tariqan ila al janna kep ko xamne soobu nga ci yoon pour sakku xam xamu diine na nga xamne soobu nga ci aw yoon wala yubu al janna al janna fa yobbu nit moy ay tiyabo kon bokk na ci li gëna gaaw pour may nit ki ma am ne yoonu al janna ci wisa bu ko yobbu al janna wala war way bu ko duggal al janna wala tiyabo bari ko yobbu al janna bokk na ci sax xon ko mu diine bokk na ci itam comme nuko abdullah ibn shiqir da waxe min fadlul ilmi khairun min fadlil ibada
nena tiaboy sakku xam ma xam xam mo upp doole fuf yon tiaboy jaamu yalla gënal gudd sakku xam xam ndax bepp jaamu yalla gudd xam xam dafa soxlo xam xam ci xam xam mo meuna dem soxlo wul kenn julli dafa soxlo xam xam koor dafa soxlo xam xam ajmak dafa soxlo xam even ngëm yalla sax dafa soxlo xam xam bu leer pour sa ngëm gi meuna wër kon mom ñepp ño aajo jëm ci mom té momit bu ko nexé aajo jëm ci kenn ndax mom ci bopam ma jëmmi sakku xam xam ci bopam ak jaamu yalla gu béré ko bok na ci itam nit ki bu sakku xam xam bok na ci li ngay yéné sakku xam xam ni islam ngir barkep ñaan ak yoonte bi sansa wacc yow yoonte sansa ñaanal na kep ko xam ni ya nga jom di sakku xam xam ni islam min nadhara allah imra'an sami'a minna shay'an faballaqahu kama sami'a fa rubba muballighin aw amin sami' min yalna yalla leral jëm jo xamni ni degg na wax ci man yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mu jotali ko ko xamudal wala dem na di def ay effort ngir degg sama wax wala sama am jangal man yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mu dem jotali ko kenen kon bokku ci li ngay yene moy nga am ci barkep ñaan ak yoonte bi sallallahu alaihi wasallam gi mu ñaaral ñi nga xamni nga ci jobu sakku xam xamu diine bokku na ci itam ci li ngay yene yow mi sakku nga ci tombu ñentel bi xam xam bi da nek maam sabab ci yalla promote la ndax yalla subhanahu wa ta'ala bokk na ci limuy promoter ay jaamam moy yok sen xam xam diine wala gën koy leerlu comme nimo waxe ci suratul mujadala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat yalla ñi gëm yalla ci yeen te def lu baax wala ñi am xam xam ni sambu leer ci yeen dana len yëkëtil ay daraja kon bokk na ci li ngay yene itam lu mel non bokk na ci itam ci li ngay yene moy xam xam bi nek sabab ci lay yobbo ak ragal yalla yalla nga wax suratul fatir aya ñaar fuk juroom ñett mi ne inna ma yakhsha allaha min ibadihi al ulama bokk na ci li la gëna mëna dimbalé nga am ragal yalla moy xam yalla xam xam bu leer bokk na ci li ngay yene itam am tiaboy wala am barkep bokk ci mbolo mi xam dañuy dajé ci benn nek ci neegi yalla yi da xam na seen diine ngir yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci hadith bo xamna ni imam muslim genn nako rahmatullah alayhi mu hadith abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu min majtama khawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indo na amul men mbolo mo xamne dañ dajé ci ben nek ci negi yalla yi da jang téré yalla bi ak diko jangalante ci sen biir lulul ni yalla dana wacc sen ko ak dal wacc yermande yalla dana len mur peg len ci bor bu ci nek malaika de ñen wër tam tok len di len sam te mbolo mom dana bok ci jaam yi nga xamne yalla subhanahu daf len di pougaro ci malaul aala kon darajaat yoy yep maqam yoy yep nit ki man na koy am ci sax xam xam l'islam awalan moy yalla dana wacc ak dal ci yow te yalla wax na ne ci alquran ne maam ci wetaliko yalla ci la nit da amé ak dal min ala bi zikrillah tatma'inul qulub ata adina dundugu neex do daral moy xel mu dal adna ko fi meuna don ak lo meuna am te amulo xel mu dal sa adna du neex dundugu neex moy xel mu dal rek bok na ci li gëna gaaw ci me nit ki xel mu dal di jang alquran ak sunna di ak diko jangale bok na ci li gëna gaaw ndax ci lolu ngay wetali ko yalla te lolu mo la meuna may xel mu dal min itam yalla da lañ sorti yermandem ci sen kaw malaika dañ leen wër di leen sam di leen wattu dañ bokk itam ci mbolo ma yalla pougaro elek ci malaul aala kon lolu bokk na ci ngeenel sax xam xam nga xane yow muy sax xam da nga yene walé pour am tiyabu yoy yep bokk na ci itam ci ngeenel sax xam xam nga bokk ci jaam yi nga xamne ni malaika yi dañuy contane ci lañuy def ba dañuy bëgg talal seeni laaf di len ko lalal ci mbedd ya ñi jaar pour dem sakku ji xam xam yoonte sansam day wax ne képp ku génn sa kër dem di sakku ji xam xam malaika dañuy lal seeni laaf ci suuf de la wax ne jaar len ci suñu kaw ngir kontaan ci jëf ji ngay jëf noon ah jog sakku ji xam xamu diine nit jaamul yalla ci kaw suuf daanaka lu mel noon mo tam ni innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu nit malaika dañ da lal seeni laaf ñi nga xamne ñoy genn seen kër baye seen njabot baye seen soxla ngir dem sakku ci xam xamu diine ngir contante jëf ju reej ñi def te malaika képp ku ñuy contante ci yow day fekk muy ko xamne yalla contane ci yow
yonent bi yalla mi contane ci yow ay tam nit ñi bax ñepp ci jinne ak nit ñi contane ci yow ko lol bok na ci li nga xamne ki saxon xaw dana ko sorale pour bok am ci tiyawere yoy bok na ci itam yow muy sakku xam xamu diine ci li ngay yene pour faskene bok ci ñooñu ak am ci mbolo mom nonu moy nga yek ni ñi sakku xam xamu diine ñoy ñi gën ci kaw suuf ci nit ñi ak jinne yi a kepp ko xamne gis nga ko muy yëngatu da jema jang alquran ak sunna bok na ñi gën ci kaw suuf comme nako yeen sa waxe ci hadith bo xamne ni imam bukhari ak muslim rahmatullah alayhi ma genn nañu ko abou hurayra day net mais dañu laj yeen sa man akramun nas kan moy ki gëna tedd ci nit ñi min akramuhum atqahum ñi gëna tedd ci nit ñi moy ñi ci gëna ragal yalla ñi ne ko yow yunus sallallahu alayhi wasallam neeku na loolu lañ la laj de min kon ki gëna tedd ci nit ñi moy yusuf nabiyullah ibn khalilillah moy yusuf mi nga xamne ni ab yonente bi yalla la di domi yonente bi yalla di seut yonente bi yalla bok na ñi gëna tedd ci nit ñi moy ku melni yusuf nga xamne ni bayam mamam mamatam mamataram ñepp ay yonente lañ ay ñu baax lañ ñi ne ko nekk na loolu lañ la laaj de mine ñi ne ko luñ liñ lay laaj bok nak loolu mina xamna li ngeen may laaj mina fa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam isa faqahu mina kon ñi gën ci yeen ci jamono yi bla ngeen dugg ci l'islam ak ñi gën moy ñi gën ci yeen ci biit islam mu ñu moy ñan moy ñi nga xamne am nañ understanding bu leer ci seen mbiri diine ñoy ñi gën ci yeen a dina ko loolu lañ ci damal te loolu wax nako ci benen hadith Uthman ibn Affan bi mina khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama ñi gën ci yeen moy ñi ki jang alquran te diko jangale kon sakku xam xamu diine bokku ne ci sabab bi la meena boole nga bok ci gën ci nit ñi ci ko suuf ci nit ñi ak jindi ñi jog de geussu xam xamu diine ak diko jangale bokku ne ñi gën ci jaamu yalla yeb ci ko suuf bokku ne ci itam comme niko imam shafi'i da waxe rahmatullah alayhi dañuy wax ne ba gannaaw taxaw ci ponk l'islami juroom nit jaamou yalla ci ko souf jaamou yalla gu melni sakku xam xam aw gannaaw taxaw ci ponk l'islami juroom nit jaamou yalla ci ko souf lu melni sakku xam xam aw comme niko ibnu abbas da waxe radiyallahu ta'ala anhuma min atazakurul ilmi ba'du al-layla ahabbu ilayya min ihya'iha neena tok di jang xam xam diine ben won awa ci gudi wala ben 30 minutes ci goudi wala ben 15 minutes ci goudi nga jang ci ben aya wala ben hadith mo geun goudi gi yeb nga fanane ko julli bobar set a ben 1 hour nga jang ko len ci sa xam xamu diine wala ben 30 minutes wala ben 15 minutes bo tok di jang alcorane wala ngay jang sunna wala ngay geustu sa mbiri diine mo geun goudi gi yeb boko fanane won julli tay jang xam xamu diine bokuti ishaq ibn mansur day wax me dama laaj ahmad ibn hanbal ne ko ma xam xam bi ñi wax lan lañ ci neuma mina moy xam xam huwa ilmu alladhi yantafi bihi an-nas fi amri dinihim moy xam xam bo xana gëna jëriñ nit ñi ci seen mbiri diine manako ndax xam xam bu nit ki aajo pour xam ni muy jappé woni muy sango farata woni muy julle ak or ak ajma ak fasé ak sey mina wa xam xam bobu lañ ci nam tok diko jang ak diko geustu gannaaw taxaw ci ponk l'islam juroom mo gën ci lu nit de jaamo yalla ci ko suuf ah lu nit de jaamo yalla ci ko suuf bokk na ci itam ci nit ki muy yene buy sakku xam xamu diine moy jema fexé bok ci mbolo mi nga xamne dañu jappale yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci jotali diine ndax bok na ci yoonte sallallahu alayhi wasallam ci hadith imam bukhari rahmatullahi alayhi ghan abdullah ibn amr ibn as radiyallahu ta'ala anhu moko solo ci lim muje denk saway bok na ci jappale len ma ci tasare diina yalla ji jappale len ma ci tasare diina yalla ji min balighu anni walau aya neena li ngeen xam ci diine jëna def effort ngeen xamal ko ñeneen even ben aya nga xam wala ben hadith wala ben mas'ala waye bu ko xeb jëma def ay effort pour nga xamal ko ñeneen jëma itam bok ci mbolo bi nga xande jappale yoonte bi sallallahu alayhi wasallam te yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waru garam ci diine du dara du jotali yalla diinam bi yalla wax na ci aya bari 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 ci alquran wa ma ala rasul illa al balaghul mubin yalla yoonte dara waru ko lu moy jotali dong mena mo waxat ci ben ay ni inma alayka al balagh wa alayna al hisab yo jotli mo la war len na ci dess man yalla la war kon kep ko xamne ya nga taxaw ci kaw suuf nit ak jinne
ngay jema taxaw di jang diine ak diko jangale bokku nga ci ñi nga xamne ni ñi ngi taxaw pour jappale yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci tasari diine bokku na ci itam ci li ngay yene ci sakku xam xam bi moy sakku xam kar ngir mëna tettal nit ñi wala wan len yoon bu leer fi ñi mëna jaar ba jaamu seen borom jige nit ko xamne xamut tay ni muy jappé wala xamut ni muy julé wala xamut ni muy oré soko jappalé nga xamal ko masalé bama xam ni muy julé won muy oré bép julli gum ma sa julli gëna bu ko xamalé julli yow tiyabo julli gogu dang ci am lu melni lam ci am mom te wañ sa tiyabo di wañ ci tiyabom dara nit ki boko jangalé japp ba mëna japp bis bu jappé di nga am tiyabo jappam gogu te di wañ sa tiyabom dara nit ki boko jappalé ba mëna jangal qur'an bép ayé bu mu jang ci alquran di nga am tiyabo ju toll ni jamo am ci jangama te wañ ci tiyabom dara lolu bokku ni ci li nga yene yow tam nga jappale nit ñi xam seen diine xam ni ñi jaamo yalla ba fofu tam nek buntu bu reere reere bo xane dana jurool ay tiyabo ci hadith imam muslim rahmatullahi alayhi bokku ne abu hurayra radiyallahu ta'ala anhu moko solo yoni sahaba ni man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusu salika min ujurihim shay'a neena kep ko xamni ni yaangi o nit ñi jëm ci ak ñub di nga am tiyabo ju toll ni nit ñi jëfé guñu jëfé ñub gogu nonu té du wañ ñom ci seen tiyabo dara naka no itam ko o nit ñi jëm ci ak ndëngte wala jëm ci ak moy yalla di nga am bakkar bu toll ni nit ñi bakkar ñu am ci moy yalla gogu nonu té du wañ yow ci ñom ci seen bakkar dara bokk na ci itam gëna am solo ci wara nit ni lu nit ki wara tax di wara tax nit ki da sakku xam xamu diine ñi nga xamne ñoy ci sakku xam xamu diine ci jang ak jangale yalla subhanahu wa ta'ala amna ay mindeef ci malaika yi ci jeeni ci maam sankala ñi ci ñeraw yi naaw ci rabbi ci biir geejgi ci labbi ci kaw suuf ñepp ño xamne ni fuñu toll ñi ngi ñaanal yalla ñeegal ak yermande ñeel ño xamne ñoy sakku xam xamu diine képp ko xamne yaangi jog de sakku xam xamu diine amna ci mindeef yalla ñi ne ci biir geejgi ñi ne ci jawwo ji ñi nekk ci kaw suuf ak malaika yi ño xamne ñepp ñi ngi talal yalla seen loxo yalla yalla nga jéggal ñi sakku xam xam diine te yeeram leen loolu rek moy seen liggéey ci ko loolu ñu jaamo yalla ndax ñooñu xam nañu seen jamm bu jeen yi dugg yi dund ci biir geej ji xam nañu seen jamm moy xam xam l'islam bu leer tasaro ci ko suuf ma ngiraaw yi naaw ci ko jawo ji xam nañu seen jamm moy xam xam l'islam bu leer tasaro ci ko suuf naka noonu tam yent yi dund ci ko suuf xam nañu seen jamm moy xam xam l'islam bu leer tasaro ci nga xam xam l'islam bu leer bu tasaro ye kenn do togn nit du togn morom nitam nit du togn jinne nit du togn malaika nit du togn rabbi dund ci biir geejgi du togn ñaraaw yi naaw ci jawaji du togn itam ak mala yi dund ci ko suuf dedet kenn du togn kenn sa yu xam xam l'islam bu leer tasaro ci ko suuf kenn du togn kenn ci ko suuf ndax kenn ku nek da ngay xam li nga mom nga jël ko baye kenn la mom da ngay xam fi nga wara yem nga yem fa baye kenn ak walam motax bepp minde bu dund ci ko suuf ñam ñi ngi ñaanal yalla ñi nga xamne ñoy sakku xam xam l'islam bu leer ci kaw suuf ya yalla jéggal ñoo ñu te yeeram leen ndax xamne ñi ñoo ñu ñoo dox ci may leen jamm ci kaw suuf ak may leen dundu gudax ci kaw suuf yoon sa sa mine fadlul abid fadlul alim ala al-abid ka fadli ala adnakum neena ki xam ci yeen ko am xam xam l'islam ci yeen nu mel ci ko xamne amul xam xam l'islam ci yeen te jaamu yalla ni mel dafa mel ni man yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nima gëna foré ku gëna doyé di gëna soufi ci sama xéet ko ko xamne man na kompé ay yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ak ki japp ni mo gëna bon ci xéet yoonte sallallahu alayhi wasallam yoonte moy ki gëna baax ci xéet wi ak ki gëna bon ñom ñaar duñu sori wanté néna ko xam xam xamu diiné bu leer diko jëfé non la sori wanté ak ko xamne mi ngi bëgga jëf té xam amul xam xamu diiné bu leer néna ñom ñaar seen gëneel non la mel mina inna allaha wa malaikatahu ahlas samawati wal ardi حتى النملة في جوهرها وحتى الهوت لا يصلون على معلم الناس الخير نين يالله سبحانه وتعالى اك اي ملائكام ني نك تي كو سوف اك ني تي اسمان اك قرون دو ني دوخ تي كو سوف با ربي نك سين بير باخيسا ملن تاني اك جين ني نك تي بير گيجي نيوم نييب نيغي جولي دا نيانال كيب نيغا خامني ني نيو جانغال نيت ني خام خام الاسلام ولا ني جانغال خام خام الاسلام ñoo ñepp wax ma sax seen mbir waye jullik yalla ci jaam rek lolu defeeruk adna allah xel lepp xagn na ci ndax jullik yalla ci jaam
moy jambi bok ci mbolo ma yalla pougoro te yalla kep ko xamne xol na la bawnga bok ci ñu ngay pougoro dootu la merewaat mukk la yalla mu xum xass bi ko geureum geureum na la dootu la merewaat mukk te bok na ci la gëna gaaw ci may la ngeermandel yalla moy nga bok ci mbolo mi nga xamne ñi ngi yëngatu ngir tassare xam xamu diine ya fudayl ibn ya day wax mi ne alimun amil muallimun yud'a kabiran fi malakuti samawati neena borom xam xam buy jëfé xam xamam té diko jangal nit ñi pour nit ñi man ko jëfé amna ay diplôme yuñ ko jox ay grade yuñ ko takkal ci malaul ala bu ñu malakuti samawati malaul ala moy fa yalla dajé malaika ci mboro ma gëna ko ci mboro yi neena ñu la fa takkal ben grade bo xamni ni bok na ci grade yi gëna for moy nga ñu nga bok ci jaamu yalla nga xamni ñom ñoy def sama pour gindi mi def ci ko suuf bu fukel be ngeet nga xamni mo ci mujj ci tomb yi nga xamni kuy sax xam xam da na ko yéré te jarna nit ki sax xam xam ba dé moy né yunus bi sallallahu alayhi wasallam sa'd ibn sa'd day netti mi né yawm khaybar dig na ci yunus sallallahu alayhi wasallam mi né ele raaya bi buñ na ubé khaybar dana ko jox waajo xamne bëgg na yalla yalla bëgg na ko la unti yana raayata rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi dana jox raay bi ko xamne ni ci sababam ci la yalla ubé khaybar neena saabe buñu déggé wax joju nonu dañ ci contant lol kenn ku nek ci ñom ngeeju pour yalla subhanahu yunus ansam bo xé mu jox na raay bi nga jité xare bi umar ibn khattab day wax ne musuma bëgg jité waye kéra pour ngeene yunus ansam wax ci jité xare bobu nonu taxna ma bëgg jité kéra ñi qais ba teel fek ali ibn abi talib mi ngi fébar fébar wonant ba di metti yunus ansam laccé na ana ali ñi ne ko bëttam day metti ñene dem na ool mako ñu ok bu ñu japp ko sax ngir man ta xol ba mu ñew mu ñaanal ko ci ay bëttam tefliko ba di wër ci saasa mu ñu ko ci raay bi jox ko ne ko demal khaybar mi ne ko nak doxal ndank bu yakamti bu gaawtu doxal ndank ba yegg ci biir dekk ba nga oolen ci l'islam nga xamal len li len yalla maam warnul ci sen ko ñu war koy jëf ci lu baax a war koy baye ci lu bon nga xamal len lool non mi ne ko nak sa yitte sa djublu way na nek pour xamal len diine ak na nek itam pour nga nek sabab bi pour yalla gindi len nga xamal ne yalla nga def ay effort ba yalla baxal nit ci yow mo gën adina ak lu ci biram lepp soko amone te lolu bok wala alale adna lepp soko amone nga fexa ba nit baxé ci yow lolu mo gën fofu yan fa yalla la ayyuhdi ala bika rajulun wahid khairun lak min humurin naam kon bok na ci yow mi nga xamni ya sa ko xam xam wala yaay tassari xam xamu diine nga fexa ba nit baxé ci sa wax wala nit baxé ci sa jëf wala nga nek sabab ci nit bax lolu lañ ci mëna amé ci tiyaba ak ñeegal ak yalla contenté ak yalla mo upp adna lu ci biir lepp boko amon ci lolu bokku ci yoy ay tomb la yo xamne mo alif rahmatan daf ko ubbé pour nit ki sakku xam xam nga diko sooralé ci sa sakku xam xam bokku na ci itam nit ki sakku xam xam ci djublu wayam yo xamni ni dana koy djublo ci walu gi nga xamni ci lay yëngatu moy lañu jëkuna wax sey yene na nek da ngay sakku xam xam diko jaamo yalla da ngay sakku xam xam diko jaamo yalla amna ay teggine yo xamni bëgg nañ ku sakku xam xam pour nga diko teggino ci jamono yi nga xamni ya nga sakku xam xam bok na ci ni ngay toge bok na ci itam ak ni ngay deglo bok na ci itam ak so bëgg lacc ni ngay laccé yoy yëpp ay adab yo xamni ñi xamni ñoy jang ak jangalé dañ lay yitté wo pour nit ñi xam yu mel nonu xam téggini tok ci jotaay xam téggini itam maam so bëgg lacc ni ngay laccé xam téggini itam su fekké né da nga bëgg jog dem wala nga am lo bëgg def ci bi jotaay bi ñing koy défé lolu bok na ci li nga xamni dana barkel jotaay sapp xam xam bobu non yoy ay tomb lo xamni muallif rahmatan daf ko ubbi won ci walu yene ku sapp xam xam téré mi danaka daf ko sédel ci ay buntu yo xamni man na fanwéré buntu ak juroom benn yo xamni yépp ci ay buntu fiq ci la ji aju buntu bu ñakki moy kitabu tahara tahara buñ ko waxe moy lab lab nak ci l'islam dafa am ñaari lab lab ak bir ak lab ak biti wala ñaa tahara hissiya ak tahara ma'nawiya lab ak bir luñ ci buñ ko waxe moy lu harama haqida de yitti wo te moy labal xol lab ak biti buñ ko waxe moy labal cëri
wala label yiri ngi suturalé sa awra wala label place bi nga bëgg jaamo yalla fuqaha inu buñi wax lab ñom lab gu moy tax di wax label sa jëm label yiri ngi suturalé sa jëm label place bi nga bëgg jaamo yalla ñom buñi wax lab lool gu moy tax di wax ci buntu lab bobu nan mu ko sédélé ci fukki tombe ak ben yo xamné ñoo ni ci buntu lab bobu nan tombe bu jakk bi mi nga wax ci babul miya may walu ndox ndax yalla subhanahu wa ta'ala ndox la def sabab bi ci kep ku bëgg laab nga diko laabe moy aslu ci walu tahara yalla wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura waccena ndox mu laab ci bay ko ko asaman ngir ngeen diko dimbalé diko laabo ci buntu bo mo xam nga wax ci walu miya muy buntu ndox neena ben dawil mo ci nek bo xam na david bi daf ko sédélé salasa aqsaun miya as-salasa David bin ko waxe dafa melni ak boom go xamne dang ko jël nga tak ci dara bamu teyel lolou ñu tudde dopt dopt moy tak dara ay masala yo xamne daf ko teunk bu baax utal ko ay baat yu gatt yo xamne ci lay teunk masala yi mo tam ko tudde dobit muy lo xamne man na teunk ay masala ci ay words yu gatt lay use pour teunk ci ay masala yi bari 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 mo tam ko tudde dobit dina bunta miya ben dobit mo ci nek dobit bu dina ko seddel aqsaul miya as-salas ñetti xeyti ndox ndox ñiet xej mo am bu ñakk moy tahur ñaaral moy tahir ñettelu moy najis ma wa tahur mom lo xane huwa al baqi ala qilqatihi aw huwa al baqi ala asli qilqatihi moy ndox mo xane dafa dess ci ciosanu bindi rem wa dafa dess ci ab neecum niko yalla binde lool moy ma wa tahur ben ci ñetti ci lay bay ko ben mu wacc ko ko asaman comme ndoxam taw wala mu genné ci souf comme ndoxam téen wala ndoxam pompe wala ndoxam bol wala mu bay ko ci geej wala dex ben ci ñetti ci la ma tahur di bay ko fekke dafa bay ko nga xamné ni loxol dom adam yeggu ci ndox mo mënon ci walu ciopité ci koola bi cieñut chef ma test bi cieñut melokan bi nagalon xeng gi cieñut ben ci ñetti yoy cieñut loolu lañu tuddé ma tahur moy ndox mo xana lab na mëna labal ndox mi ci bopam lab na waye kenen mun na ci labé lolou moy ndox mu ñëkki ma tahur min moy al baqi ala asli qilqatihi aw al baqi ala qilqatihi moy ndox mo xam dafa dess ci neecu bi niko yalla bindé dara soppé gul ko bop moy ndox mo xam ni dañay wax man nañ ko jëfëndiko ci aada man nañ ko jëfëndiko ci jaamu yalla aada buñ ko waxé moy lek ak naan wala foot wala sango buñ ne jaamu yalla moy dem won ak deferu wala japp wala cang cangal farata wala setal yire wala place bu sowew lolou moy ndox mo moy ma tahur man nagn ko jefandiko ci aada man nagn ko jefandiko ci jaamu yalla ndox mu ñaaro bu ci dess moy ma tahir ndox mo xane labna ndox mo moy man allazi khalatahu tahirun fa akhrajahu han itlaqihi moy ndox mo xamni ni lu lab mo jaxaso ak mom خالته جاخسون اك موم طاهر للاب فاخرجه مجنكو حن اطلاق جي اك بويلام بويل موي لان ني نندوخ رك بون نندوخ رك موي ماو مطلق انا كين واخ ندوخ اك سوغار ولا ندوخ اك ديو ولا ندوخ اك تييب ولا ندوخ اك اسانس ولا ندوخ اك كراسي ندوخ رك لا ني واخ لول موي ماو مطلق ندوخ رك لا ني واخ لغي نك سو فكي ني لو ملني تييب ولا ديولين ولا بنن قاي ديو بو مانا دون wala lu melni saabu wala omo wala odokolagn wala ciuray dafa dem ci ndox ken dutu wax ndox waye dañuy wax ndox ak ciuray wala ndox ak tieb la wala ndox ak diw wala ndox ak saabu lañuy wax kon ndox momu ci l'islam la batut su fekke la ma am la fekke ndox wala duggu ci ndox ma lu lab la ndox mi labat lab na waye munta labal lab na moy lan ndox mo xone saabu mo ci dem wala omo mo ci dem wala odo soel mo ci dem wala xeyti diw bu meuna don mo ci dem ndox mi labna waye munta labal labna moy la meunes nga koy jefandiko ci aada lu melni togg wala nan lu melni ki sangu sangu set ni rek lolu wala foot yire bo xana amut sobe nit man nako jefandiko ndox momu non man ndox mo xane la ca la ko fekki lu lab la ndox mo dañuy wax na tahir la tahir moy ndox mo xana lab na way munta labal nit du ko meuna jefandiko ci dem ko nak nit du ko meuna jefandiko ci sangu farata
nit du ko meuna jëfëndiko ci japp nit du ko meuna jëfëndiko itam ci foor yire bu sobeu wala fobéré place bu sobeu ndox mo xam dafa am sabu wala omo wala odu soel wala laj ko lañ wala ciuray wala benen xéetu gëtt gu meuna don wala diwlin bu meuna don ndox mom laab moy munta laabal moy huwa allazi khalatahu tahirun fa akhrajahu an itlaqi bob moy ñaaral xaju ndox man ndox mom lañ wax dañ ko jëfëndiko ci aada wa dañ ko jëfëndiko ci walu jaamu yalla ñettal ndox moy ma'un najis ndox mo xam dafa sowew moy hu allazi khalatathu najasatun fa khar fa khay fa ghayrat ahadu awsafihi moy ndox mo xam ni sobe dafa jaxaso ak mom dal di soppi ben ci ñetti melokan ndox mi ben ci melokan ndox yi nga xam ñetti lañ ndox su fekke sobe dafa ci dugg ba soppi ben ci ñetti ndox mom labut munta labal ñetti moy lan mu soppi tiafka gi wala soppi kola bi wala soppi xegn xegn gi su fekke sobe su dem ci ndox mi soppi na ben ci ñetti ndox mom do tuñ ko wax ndox way sobe lañ koy wax labut munta labal suba tour do nga lañ koy def kenn du ko jëfëndiko ci jaamu yalla kenn du ko jëfëndiko ci aada kon li wax na fa ghayrat aadu awsafi su fekke ndox am amna bari na ba tolok comme niñ koy naté tolok 200 liters lolo amna lu ci mëna dem lo xamné ni man te rek kilab ga comme ndox mu bari tolok ñaari bari ko wala benn bari ko 200 liters yi ni bu fessé ak ndox seben tok ci wala dérét tok ci lolo man ta yak ndox waaw comme lu tollu non fekké ma seben daf ci tok wala dérét tok ci wala yeen xéti sobé té soppi wut benn ci melokani ñett lolu man tay akuna ma lissa man nakoy jéggel féké mën ndox amna wayé nak su féké la ci dem a sobé la té soppi na bénn ci ñetti melokan ndox mi ni ndox momu do tuñ ko oyé ndox ci islam wayé najis dañ koy oyé té duñ ko mëna jëfëndiko ci aada moy lu aaju walu lek ak naan yu ci aaju duñ ko mëna jëfëndiko ci walu jaamu yalla lu melni la wala set wala setal place bu sobé ak yoyu kén du ko mëna jëfëndiko ci ndox momu kon ñetti xéti ndox yi ni mom la ci muallif rahmatullah alayhi andi ci buntam ndox te waxon nañ ni ndox moy ciusan ci walu lab wa ndox moy ciusan ci lab baxna bala ngay jema lab nga xam xeti ndox yi am ak yan ñoo ci mëna lab ak yoon ñe ci mënta lab ñetti xeti ndox la fi tuddu ñetti yoy ben dong moy ci mëna lab moy ci lab mëna labal benen bi ñaar bi ci dess lab na way munta labal te moy ndox mo xane ni lu lab daf ci dugg ba soppi ben ci ñetti yoy nonu wala ndox mo xamne ni sobe daf ci dugg ndox mom labul munta labal legui nak ganna bo amé ndox da nga aajo jëm ci foko def ndax ndox niko yalla bindé doolu nit mëna téni wala nga waye fo jaat laaj na ndab lokoy def motax l'islam dafa am ay xéeti ndab yu fi nek amna ndab yo xamné ni ci garab lañ koy jëlé amna ndab yo xamné ci ay der lañ koy liggé amna ndab yo xamné ci wéñ lañ koy liggé walu yara atté wéñ amna ndab yo xamné ci kaw su lañ koy liggé ndab yoyu nonu dafa am yu ci l'islam waxne man nga ci defé ndox pour labé ko ba amna xéti ndab yo xamné kèn mo ci def ndox ngir labé ko yoy mu ko sédélé ko ci juroomi dawabit dawabit bu jakki moy babul aliya moy buntu waxan day wax ci walu ndab mine juroomi dawabit ño ci nek ad-dawabitul awwal dawabit bu jakki moy yubahu istimalu kullil aliya illa dhahab wal fidda né lepp lo xamné ndab la ci ko souf dagan na ci abjud nga jëfëndiko ko def ci ndox lab mo xam ndab ci wéñ lañ ko liggé wala kawsu wala der wala bant man nga koy jëfëndiko ci islam def ci ndox labé ko man nga koy jëfëndiko ci aada man nga koy jëfëndiko ci jaamu yalla ba mu dess ndabal wurus wala khalis ndab lo xamne ci wurus lañ ko liggé wala khalis julit man nga koy jëfëndiko ci aada lu melni lek ak naan julit man nga koy jëfëndiko ci walu jaamu yalla def ko satala wala pot boy naané wala brada boy ataya wala kafter goy tangale ndox mu tang nit julit man ko jeufandiko wurus wala khalis yoni sa samne yalla daf ko aramal ci go ci aw goori xetam fi ci adina daganal ko ci goor ma amne ne allah xala den ko may jeufandiko waxna ci bena hadith ne lolou yeferi ñokoy jeufandiko fi ci adina julit ne ñokoy jeufandiko elek ci allah xala kon lolou moy david bu jakki bi xamne lepp lo xamne ni ndab lañ koy tuddé nit man ci def ndox l'islam mayna la nga def ci ndox bamu jëfëndiko ko ci aada wala jaamu yalla bamu dess ndab duñu liggé ci wurus wala khalis babiti ñaaral moy aniyatul kuffari
ndab lo xamne ni ben ci ñent xeyd yu ci la bay ko ci weñ wala kawsu wala bante wala ab der su fekke kiko mom ab yéfer la nek gumu nek yéfer jotté wadam ndab le dara ah julit man na jëfëndiko ndabal yéfer mo taxina anatul kufari tahira lu lab la comme lab na yo julit man ngay jëfëndiko ndabal yéfer ci walu jaamu yalla man koy jëfëndiko ci aada man ndab yi nga xane yéfer ñoo ci lek dara na ci ab jul nga jëfëndiko ci walu lek luñu ngay jëfëndiko ci walu naan ndab yi ñe naané man nga koy jëfëndiko yéte ci walu naan naka no itam ndab yi ñe sango ñom wala ñu diko jëfëndiko ci walu warak man nga koy jëfëndiko yow ci sangu farata wala japp wala dem warak lool mom amu taqal digënté passé na sax fofu even yiré yi ñe sol man nga koy sol man nga na bok lal bu ngeen di teud yoy yep julit man na koy sekk ak ab yéfer ci walu jëfëndu né nak malam yo alam fe xamuñ né annahum naka ñum yéfer yi yastakhdimuna dañuy jëfëndiko ndab yoy fi najasatin ci sobe su fekke yéfer yi ndab li ni dañ koy jëfëndiko ci sobe manam cinli wala bol bi dañ koy jëfëndiko ngir togg yap mbam doko mëna jëfëndiko yoy julit bi wala kaas bi ñom dañ koy jëfëndiko ci nan sangara yo doko mëna jëfëndiko diko nané wa su fekke am nga xam xam bu leer né ñom li ni dañ koy jëfëndiko ci walu sobe yo doko mëna jëfëndiko a ci roxan dafa sobe to moy lu mel yap mbam yo doko mëna jëfëndiko yoonu sa ansam li waxon sahabay su fekke amone benen ndab bi rek mo fi seus man ngeen koy jëfëndiko ci gëna bu ngeen ko raxé ba mu set ngeen jëfëndiko ko waya su fekke am ngeen benen ndab lo xane yéfé dañ koy jëfëndiko ci walu sobe yoonu sa ansam ne bu ko julit jëfëndiko ci walu jaamu yalla wala walu aada lool nak gëna yaatu ndab man na ngay jëfëndiko moké di ñe jëfëndiko even ñom seen basal ñi am ma ngeul ci julli seen satali ñi am man nga ci japp man nga tok ci seen lal man nga julli seeni neeg man nga julli seeni kër yëp man nga koy séx ak ñom ah man nga koy séx ak ñom loolu su fekke xam nga ne place bo dafa sobé wu subhanahu do way fekke ne am nga xam nga ne place bu sobé wu man nga julli seeni basal man nga julli seen bir kër man nga tok ci seeni lal man nga fay nelaw naka no itam man nga lek ci seeni ndab naka non man nga japp wala sangu farata ci seen kër ci seen jëfëne yoy non bo moy dabitu ñaaral bi bu ñettel moy azamul maytati wa qarnuha wa zufruha wa hafiruha wa sha'ruha wa sufuha wa rishuha tahir mayit moy lo xane dafa dete rendiñ ko lool moy mayit mota doom adam mayit lañ koy na doom adam day dete diñ ko rendi lepp lo xamne ni ma rabla lepp lo xane dafa dete rendiñ ko ci islam sobe la bamu dess doomu adama ci lañ am sikisaka ndax bu dée sobe la wala nekut sobe ci lañ am ñaa wérante amna ñaa doomu adama bu dund ak bu dée yépp nekut sobe waye lulu doomu adama amuñ wérante ne bu dée sobe la bu dée té rénduñ ko sobe la mom la yalla hurri mar alaykum maytatu medd la ñëk tuddu fofu non légui nak comme medd la ñi ne sobe la waye amna lu jokk ci yaram bo xamne nekku sobe lo xamne man koy jëfëndiko comme li ci mualif bi wax fi ni bokk na ci mine yakh lo xamne dafa medd de ba yaram ba tassaro yakh yoy nonu man nga koy jëfëndiko be jeen ba boko soxla man nga koy jëfëndiko ay wëm mine yoy nekku sobe wë moy yu nit da am nonu fekke fas la wala gelem wala nak lolu ndefañ dañ koy tuddé moy hafir comme wey fas wala wey gelem wala weyu nak yoy wala wey mbam yoy tamine la ma nekul sobe man koy jefandiko bok na ci itam sharuha karawga rab wax jur go xane dafa de man nga ñoo dog karaw gi comme ganar gu meddi nga ñew ma am dog dunku bi wala rew yi nga xane dañay am karaw yi ma xar yo xane dañay am karaw yu gudd yoy te moy dum wax suuf suuf moy karaw yu yo xamne keunt lañ koy wax keunt comme bo dem boori asia dañ jaam xari mel nonu dañ jaam karaw yu bari xam ci liñu liggey moket yi ak yenn mbajje yu mel nonu ah xar man na dete rendiñ ko nga ñoo jël ci sa dok karaw gogu nonu wa rishha ak dunq ya lu melni dunq ganara ganar gudde wala kanara nga ñoo dok dunq yoy nonu yépp lo xamne tahir labna masalan li sabab med mu nekk sobe lolu ci deret ja la nek buñ ne li dafa medd sobe la
la sabab mu nek sobe ci deret jala nek du wax bo gisé l'islam santane rendi mine lepp lu ñu rendi lolu labna lepp lu ñu rendi lolu labna ba mu dess len li ñi wax du melni banku ko xaj mom suñ ko rendi sa dañu taxu mu la way bu dut yoyu buñ ko xasse rendi ak labna ndax la ci nek sobe moy deret gi nga xana moy genn buñ ko rendé deret gi moy deret sobe ji waye deret je dess ci biir yaram ba ci biir yapp deret joju labna légi na fekk dafa dété rendiñ ko deret ji day dess ci biir yapp motax lepp lo xana dafa jox ko ak deret joju lolu sobe lay doon légi na su fekké na amna lu tok ci jëm ja té laalu ci deret ja lolu nekul sobe lu melni karaw lu melni ay wé yo xana laalu ci deret ja lu melni dunxu lu melni ma kënt wala nga xamne fune ni mom medna ba ma amna souf lek na yap ba mu dess yahya jëm yahya yoyu la wax na mom fune labna ndax yoyu joko wut ci deret ja yegul ci biram bu was deret ji mo sawbon mo sawewu gi legi deret ji yegul ci yoyu wala deret ja takaliko na ak mom bu yah deret ja takaliko na ak mom te even yah sax fekke mi ngi dundu mu deret duy nek ci bir yah motax mom su meede dem ci wor mom yah ba labna karaw gi labna dunku ya labna wey labna waye jëmmi yappo mom mo sawew ah ndax yappo mo am connexion ak deret ji waye yi ñom amul connexion ak deret ji tere el bi tax mu nek sobe lolu ci deret ja la nek waye deret ja mom lepp lu xana genn na deret ja wala amul joko ak deret ji ci jëmmi medduma suba lolu mom labna lolu motax yim fi tuddi ni yaqamul mayitati moy yahab med wa qarnuha ak bejjen ba wa zufruha ak weya wa hafiru ak ndefañ ndefañ moy wey fas wala wey mbam wala wey gelem wa sha'ruha wala karawga sufa wala kantiya wa risha ak dunqiya yeb min at-tahirun lilabla ko legi na comme labna lim ci sola wax rek moy legi man nga koy jefandiko def ko ndap su fekke yo am nga xam xam bobu pour def ci ndox legi bu laalon ndox itam taxon ndox ma nek sobe bu laalon ndox comme su fekke ne lu melni wew fas nit man nako jeufandiko def ko kasam ndox di nan wala lu melni wey gilem wala wey nak lolou nit man nako jël ki def ko kas diko nané ndax ifim bu nek dafa med sax ndax lolou nekul sobe té day akhoot ni am par ci bir nit man nako jeufandiko def ko nané kay bok na ci itam lu melni bijeen ya nit man nako jeufandiko def ci ndox ak yeen yo xamni ni lu melni karawga nit man nako dof liggey ci ay sajaada julé kay wo liggey ci ay basang wo liggey ci ay mbaaji wala yeen yi bokk na yoyep nit man nakoy jefandiko bokk na ci ci dabitu rabi bu ñentel moy jami'u juludil maytati tathuru bi dibaq illa al kalb wal khinzir neena lepp lu med am der bi sobe la ndax der dafa am joko ak deret ja lepp lo xane dafa med der bi sobe la ndax der bi dafa joko ak deret ja sa yo doge der bi rek deret dana genn kon jur bu fekke dafa med legi ma der ba day sobe wu waye amna fo meuna jaar ba label der bobu non su fekke lu melni xar la wala lu melni beuy wala nak wala mbam wala gelem wala lu melni gaynde ak bukki sax buñu de man nga label man nga koy fess jël der bi use ko ci anam bo xamne dina lab ni muy layo moy tatuhur day labé bi dibax ci wulli amna lu ñuy tuddé wulli jëmio jurodul maytati mbolam der meddi tatuhru day la bi dibax ci wulli wulli dafa am ben ñax wax na xamna bari wu fi ci al fi ci gox bi ni ay ñax bobu lañuy jël def comme espèce fudan dab ko am noy ñu xoj ko ci ndox jël der bi duggal ko ci boko ci defé bam yend ci franti bu ci amé ben 24 hours soko génné ma der bi day gëjëf da ngay xoss la ci sobe yëp mu génn ma am te ñax gogu non dalay mëna dimbali bu baax lolu fi xamuñ ko way bo demé fu melni fouta wala fu melni walo wala nga dem fu melni mauritanie ñom bo de lolu moy seen liggéey te der yoy mom dañuy jël di ci défer ay baak da ci défer dal der yi da ci défer yu bari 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 ci nit ñi di jëfëndiko calpé yoy yëp ci lañ koy liggéey lolu moy wulli lolu ci der lañ koy liggéey ma amna ñu koy jëfëndiko yo xamni ni der bi fekke dafa sobé wu man nga fess gatt bi dé nonu nga jël der ba jëfëndiko ko jamono bobu dañ ci daan liggéey ay bidon yi def ndox wala ay saako yi ñi def maalo wala dugub wala dañ ci liggéey ay baag yi ñi tukké wala ay calpé wala bu yagut sa dañ koy gis ci sunu mag ñi
ñi bari ci ñom der lañ daan def ay julé gaay ah da nga gis ay der lañu julé der bo féké dafa médd soko wulé ma nga ci julli ama féké dañ ko réndi mom jaru wulli man nga wér bam wor nga diko julé féké dañ ko réndi mom jaru wulli mom dang ko jël nga wér bam wor man ko julé non ndax bu su féké luñu réndi la yap woné kur sobé der ba né kur sobé suba man ko jëfëndiko ci walu jaamu yalla man ko jëfëndiko ci walu aada waye su féké dafa médd yap wo sobé la der ba sobé la waye der bi amna fo mëna jaar ak mom bamu laap nga man koy jëfëndiko ci yi nga xane dañ ci jëfëndiko da def ci dalu way sol def ci ay qufu def ci basang boy julé def ci saako boy def sa dundu wala bidon boy def ay ndox yoy yep wala calpé wala ceinture boy tak yoy yep dañ koy liggé ci der su fekké dara medd la soko wulé man ko jëfëndiko mine bamu dess illa al kalba wal qinzir bamu dess xaj ak mbanku yoy mom dina sen der wulli taxul koy laap a wulli wulli ko taxu der bala mbanko mom khilaf amul ci mom wulli ko ñak wulli taxu ndax mbanko jëm ci bofa mo sawé bu dund ak bu dée buñ ko réndé dafa sawé ba yalla lim sobé bok na yëm ci tudon ñett yi moy yo xane khilaf amul ci na sobé la deret med mbanko min hurrima alaykum maytatu wad-dam wa lahmul khinzir yoy mom khilaf amul ci na sobé la amma xaj comme muallif waxon nañ ci muqaddam bi mom ni muy waxe ci masal imam ahmad lay wax te ñom dañu japp na xaj sobe la mota dañu wax na xaj mom soko wudde der bi tam doko meuna jëfëndiko kon ñom ñaar yo la ci tuddi ne ñoñu ay jur la yo xamne ni sen der doko meuna jëfëndiko ci l'islam su medde ak suñ ko rendé ño ci yëm suñ ko wulé ak suñ ko wulir ño ci yëm ndax sen lepp sobe la babitul khamis ci la jéxalé moy يسن تغطية الآنية والإيكاء الأسقية وإهلاق الأبواب وذكر اسم الله عليها عند النوم نينا بوكل كي لي سننا في الإسلام موي لب لو خانا نداب لا موقام سات لا بني جابي لا سيو بني سانغو لا بيدون بني ديف ندوخ لا ساكو مارو بني ديف دوند لا ولا كين لي ني توغي لا برغو بني ديف ندوخ لب لو خانا نداب لا لو خانا دنجي ديف لي ني جيفانديكو موقام لي ني دوندي ولا لي ني جيفانديكو سي والو آدا ولا والو جامو يالا l'islam day sunnal ñi diko dopp moy na am kubeer ñi diko dopp ay bu ko kenn bayyi non en la bi tax lolu soko dopp soko bayyi non jinni man ñoo ñoo duggal ci seen loxo ñi diko jëfëndiko benen bi ci dess yoon sansam day wax ne at bu jot amna jangoro ji wacc bay ko asaman ñew ci ko suuf te jangoro ji mom bay fa bu ñew ci ndab lay kitab te ndab la ben muy li ñuy lekko li ñuy jëfëndiko amna xeyt febar yi wacc at bu jot bay ko ci asman da wacc suuf yo xana bu ñewé mom ci ndab lay tag way do daanu ci place ma ci place bu mtini te ndab lu muy daanu moy ndab lo xane doppu lo taxo na li tax yu sansam da diggle julit ni pour ñi mur seeni ndab diko dopp ma rawati ni ci guddi ndax guddi ya daf ko jaglel sheytane yi rawati ni ci ñi gëna bari ci jinne yi nit ñi yalla beccëk da len jox ñi dox seen soxla jinne yalla jox len guddi ñi dox seen soxla motax l'islam limuy waxal nit ñi bu guddi joté tok lañ ci seen kër ub leen seeni buntu bepp ndab lu ngeen di jëfëndiko neen ko depp te ngeen wax bismillah a guddi l'islam yalla daf ko jaglel jinne yi beccëk yalla jaglel ko doomu adamay doomu adam li leen li yalla wax ak ñom moy ci do mëna nekk bu guddi joté demal tok su kër ligey guddi dox soxla guddi lool l'islam wajjalu ko ci doomu adam guddi ci lo meuna nek bu guddi jere dama tok sa keur nga tejj sa buntu keur tejj sa buntu nek wax bismillah bepp ndab loy jeufandiko nga tejj ko te boga tejj nga wax bismillah ndax boga tejje te waxlo bismillah suy buntu keur gi suy buntu nek bi suy buntu bidon bi wala bol bi wala cinni wala sagole sheytane man nakoy ubbi motax l'islam ne tejj ko te nga wax bismillah motax bo gise mu andi masala bi ci buntu bi ni comme ci walu ndab lay wax ndab bi ñuy jeufandiko mo xam bari ko bo rot da ci def ndox moy sango wala ndox moy jappo ndox moy dimé wonak wala satala wala bidon yoy dafa soxla bu guddi jote bala ga tedd nang ko depp taw bismillah wa bu ko bayino da muy amti non ken depp ko non mene yu sonu def na sunna takhditul aniya moy ñu mur ndab yeb wa ikaul asqiya ak tak sakoy lepp lo xone sako la wala bidon la nañ ko tak bu mu deugal wa ihlaqul abwab ak tej buntu neegi ak planter buntu keur yeb wa zikru smullah ak tuddu tuddu yalla alayha ci tej bunti wala alayha ci mur ndabi
wala alayha ci tak sa koy enda nom fene la rawat na ci waxtu gudi waxtu gudi waxtu yeb la ko l'islam santane waye gudi mo ci raw kon jurumi david yoy mom la andi ci ay ci walu ndab waye ne lepp luy ndab te li gëna bari ci ñetti rebe ko ben garab wala plastique wala weñ wala abder l'islam meena abdul mu jëfëndiko ci walu jaamu yalla wala walu adam bamu dess wurs ak khalis ndab yo ndabitam l'islam taqalu ci ndabal julit ak ndabal yefir bepp ndab julit ak yefir man nañ koy bok de ko jëfëndiko ci walu aada de ko jëfëndiko ci walu jaamu yalla bok ci li ñi toggé lek bok boni kaas ñi naané bok ndab ñi lekke bok bidon ñi démé wonak wala satala bok wonak li ñi yus yépp ci walu yoy julit ak yefir man nañ koy bok bamu dess yo xamni ñom dañ koy jëfëndiko ci walu lu am sobé lu melni ci li ñi jëfëndiko ngir togg yap mbam wala ci boole ñi jëfëndiko ngir lek yap mbam lool mom julit du ko mëna jëfëndiko lool mu seuf fa bo fa seuf ci sal man ko jëfëndiko ci gëna boko raxé bamu set bu ñettel bi moy lepp lu jokk ci med sobé la bamu dess lo xamni amul connection ak dérëj a lepp ndax med sobé la lepp lu jokk ci med sobé la bamu dess lo xamni amul connection ak deret ja lolou may lu melni yah ba nek ci bir wala ay bejeen ni ci kaw wala ay weh yu ni ci kaw ni wala ay karaw wala ay dunkh yoy mom ifin dafa med boko soxla man ko dog nga dem ci fandi gogo ñettel ba moy lepp lo xamni dafa med der ba sobé la lepp lu med der ba sobé la waye l'islam may nal nga meuna jëfëndiko der ba soko wulé moy diba ah lol mine bamou dess xaj ak mbam ko yoy mom do ko meuna jëfëndiko mine lepp lo xamni tan ndab la lu ñu jëfëndiko ci walu jaamu yalla wala walu aada l'islam dafa santane ñu mur ndab lolu nonu ngir toge wala febar wala jangoro yoy nonu bu mu ci meuna dugg ben ñaaral ngir bu ko sheytane meuna jëfëndiko suñu ganna ganna buñ ko tege non kon lolu moy la ci walu tombu ñaaral bi ci kitabu tahara te moy walu ndab yi nga xamne manes na ko jëfëndiko ci walu ndox wala walu ñeñu bokku rek yoy tombe ñettel bi moy babu qada al haja buntu faj soxla lolu l'islam daf koy tegginal lim ci nam moy ko soxla bop ci dem wonak ci dem kama wala tour ndox buntu bobu mom la l'islam daf faj soxla andina fi ñetti dawabi yo xam mom la teunké buntu bi dawabi bu ñak bi amna juroom ben tombe David mu jakki moy yi nga xamne dafa aram ci kuy dem wonak nga diko jëfëndiko ku bëgg dem wonak amna ci yul islam aramal ci yow am yul islam sip ci yow am yul islam sop ci yow moy ñetti tombe jakki moy yi nga xamne dañ ko aramal ci kuy dem wonak tombe ñaara bi nga xamne dañ ko sip ci kuy dem wonak tombe ñettel yi nga xamne dañ ko sop ci kuy dem wonak tombe jakki bi moy yi nga xamne dafa aram ci kuy dem wonak juroom ben lañ bu ñak bi moy lan istiqbalul qibla wastidbaruha bila ha'il moy dem wonak mo xam seven wa dem kamala jublo kaaba gi wala jox kaaba gi gannaaw ba mu dess ku nek ci kër su fekke ci kër nga nek mom mayne nga xamne da nga loru jëm ci da wonak bi niñ ko liggé wala kaaba bi niñ ko posé niñ ko téggé ma amulo fenn fo meuna jublu fruit ben nga jublu ci qibla kaaba wala nga jox ko gannaaw wa l'islam may nalako waye su fekke ko nek ci all la wala nek fo xamne ni man nga moytu djublu kaaba gi wala jox kaaba gannaaw l'islam ni dafa aramal ci yow ngay djublo kaaba gi pour dem wonak wala jox kaaba gi gannaaw pour dem wonak moy bu ndiek bi ñaaral ba ci nga dafa aram moy dem wonak fi qari'ati at-tariqi wa dhilli wa mawaridin nas moy dem wonak ci place bo xamne ni nit ñi dañ koy faral de jëfëndiko ben ñi difa tok wala ñi difa liggé wala ñi difa wala ci dekk way nit ñi masal lu melni aw yoon digg yoon nit ñi dañ koy jëfëndiko ngir dox seen soxla difa sébel wala nga difa dem wonak dafa aram ci l'islam masalan ker garab wala ker mir bi fence bi fep fo xara ak ker la gu nit ñi dafa la jëfëndiko ngir noppaluko wala ngir tok nga fay dem wonak wala nga difa sébel l'islam daf ko aramal wa mawaridil ma war roté kay nit ñi roté kay di mo ni melni pompe bu nit ñi da roté wala téen bu nit ñi da roté wala tefesu geej fu nit ñi faral di dem de sang wala ñi fay nappé jeun wala ñi de faral di tok wala ab garage wala marché wala ab school bu nit ñi da jangé wala place du liggéey kay
fep fo xane dal doomu adama dañ koy faral di jëfëndiko ci seeni aajo wala seeni soxla place mi non li stand fa aramal ci ab julit nga di ko nga di fa dem won ak ci semaine wala ci dem kama nawal ñu tan sip nañ nga di fa ñënd wala nga di fa xaatandiko ñënd ak xaatandiko nekkut sobe waye ni yalla bindé doomu adama dafa sheikhlu jëm ci yoy mata sip nañ nga di fa ñënd diko fa baye surulo ko wala nga di fa xaatandiko doma ñettel bi ci aram ci dem ci yi nga xam dafa aram ci kuy dem wonak moy dem wonak ci bir bammel wasatal quburi moy bir bammel mo xam ci bir bammel bi la wala ci fen ci bammel bi la luy wor bammel bi la nga di fa dem wonak wala nga di fa seben l'islam daf ko aramal ndax bammel dekk way ay nit la te yow mi bu neex yalla fa ngay mujj ni ñi téré kuy dem wonak ci bir neeg nit mo xam seben wala dem kama non la ko l'islam da tere itam ci bir bammel nu l'islam da tere itam ngay dox ak dal ci bir neeg nit non la l'islam tere itam dox ak dal ci bir bammel wa bammel ku fay dem l'islam simil say dal ko moy dug ci neeg nit ni ngay simil say dal bu fa seven bul khaatane ko teubli ci bammelu jambour bul ñend ci bammelu jambour bu fa tok bul dox ci ko bammel ndax yoy yep ay dekk way jambour la comme nit neeg wala was a fof nga gis nit dafa teud do fekk nit mu teud ngay dox ci ko wala ngay tok ci ko wala ngay teub ci ko wala ngay ñënd ci ko té nit l'islam képp ko xam nit la daf la jappé ngay nit soy dund ak boy dé orma ji nga am l'islam ni muy teurelé programme ñu war lay orma ci boy dund non lay teurelé programme ñu war lay orma ci bo dé motax da naka luñu war ci suñu dekk way yi do la l'islam war lu ci ñun tim ci bammel ya ah motax bammel niñ koy organiser ni mom baaxul mom bo fa duggé bu la nexé dox ci ko bam nga nexé dang ci dox té nit ñi xamu ñu fa neex ngay teufli fa neex do fa teufli ak xaatandiko yoy yep dañ ko fay def bo démé ci maraaji bammi yep ay sébéné kay lañ ko def wa yoy yep l'islam daf ko aramal bok na ci itam ci place l'islam aramal ku fa dem won ak wala ku fa sébène ma'ur rakit ma'ur rakit mo ndox mo xam dafa taxaw ben place wa ndox mo xam ni mo xam mbalka la wa niñ ko liggé ndox mo dafa taxaw ben place mo xam wa bo mo démé ci all bi bu tawé deg yo di fa nek ndox ma di fa ta nga xamni ni golay ak mbeuti ak nag yi sam yoy yep fa dañu ñoo di naan ndox yoy non li sand fa aramal ku fay seven wala ku fay dem kama su fekkon lu melni geej la bu la nexé seven fa nexé dem fa kama wala lu melni dex wa ndox mi day daw bo fa démé kama wala nga seven fa lolu taxaw ndox mi daf ko yobbu tassara ko ci biir ndox mi té mo am lolu lu mu tuté man ta afek ndoxam geej wala ndoxam dex waye ndoxam mo xam ndoxam deg la wala tata bu ne ci kaw yoon taxaw ben place nga di fa pou wala nga di fa ma seven boko fefe ben yoon ñaari yoon dana soppi ndox mi ba dana tax doom alam dudu ko meuna jefandiko aw rab dudu ko meuna jefandiko te lolu bunta bi yak la motal l'islam aramal dem kama wala seven ci ndox mo mel non bok na ci dem fi masjid lepp lo xane jakala l'islam dafa aramal ku fay seven wala ku fay dem kama wala lu lo xane dafa wër jakaji lepp lo xane dafa aj ci jakaji nonu l'islam da fay tere lu mel non ngir ormal jakaja comme nu ñewon ci hadith waaje sebena jakaji liko yunus sa waxon jak dañ ko tabax ngir jaamu yalla waye tabax ngir lu mel non amna yeen yu fa sib nak lu mel defa ñandu wa defa xaxani ko yoy diko rib ci mara jakaji wala jege jakaji yoy non lepp lo xana da fay sobel jakaji dafa aram nga diko jefandiko lepp lo xana diko sobel waye daf koy tilimal dafa aram nga diko fa def bok na ci itam bu juroom benel bi ci ñu aramal ci dem kama moy al istinja bi rawsin aw azmin aw ta'amin wala sax amna wax bu gëna gatt bi al istinja bi kulli ma yuhtaram fil islam istinja buñ ko waxe moy lan xam nga l'islam ni muy wax